yéen kontaan naa ci yéen ndax keroog assewuma waaye yëg naa li ngeen fi def répétition wu tey bi sax dama kaa naroon def 8 kilos waaye dama bëgg lépp leer tey ndax tabarkalla asu ñaan mii ko xam-xam ni fecc ka tëgg la te su ma ne lee jàq sama xel day dem ci Ndeye Khady Niang ndax kooku bu mësaa ne der ci kaw tànkee du laal suuf te bu doon fecc juróom-ñaari sër lay woddoo waaye léegi fecc xale yi léegi lu gàtt la ñuy sol lu sexe ñoom daal tant que feccu rek ba seen sexe feeñ duñu am contentement seen xol du féex oui ah vulgaire te loolu warul mën a ne dëgg neex yàlla man xam naa ni yéen ay fecckat kaamil ngeen te askan wi ñun duñ ci dugg ba pare di ko soofantal ñun ko xamul lu ñu doon ñun xam nañ ñu doon du dëgg ku bokk ci askan wi ku ne di ko cof ñun duñ ko cof ñun dañuy jël lépp moo ko te xam ni ngéwél suñu deret gii la nekk ñun li ñu nekk xeebuñu ko ah dañ kaa bëgg ku ko bëgg ñu bëgg la ku ko bëggul yaa xam on est des griots te dañ cay faire kël ma gees sama ginnaaw yem ci góor gi mbuub moom ku ne xam ne ni per li koy baayam dem si yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana ay tëggal na ku ne bàkk na ku ne jiñ na ku ne tabarkàlla yéen suñ leen woowee yéen da ngeen a war a ñëw parce que sabar démb ak tey bokkut ndax gis nga sabar léegi dem ngeen ba di changer affaire yi te warul mën a ne dëgg la ndax yii jàmbaar bu ne jiñ nañ ko jàmbaar bu ne tagg nañ ko jiñ ko bàkk ko dugal ko kër maamam waaye yow su ngeen jëlee sabar yi bu kaa foor bu xamante ne nii nekkul moderne ah dafay xaw a doy waar daal te sabar dëgg démb deru bëy lañ ko doon fooree yii bu nii mees la doon gi nga der bi ci boppam muñ ko foddee ba koy fooraat comme par exemple ngay tëggal Ama Baldé gis nga sabar bi buñ koy foor nit du ko gis parce que duñu bëgg ku ko tojal waaye ngeen jël yii démb fooree ko nu mu leen neexee dellu leen démb sa baay jàmbaar la woonaa leen rek laa bëgg nga yóbbu ma kay makk suusal sañ-sañ kay makk suusal kay makk suusal sañ-sañ kay makk suusal waaw déggal loolu kay makk suusal sañ-sañ kay makk suusal kay makk suusal sañ-sañ kay makk suusal kay makk suusal sañ-sañ kay makk suusal léegi nag dama bëgg yow nga bakkal ma sama maam ma xam ndax la sa baay doon def yow yaa ko doon ah waaw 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 ah kontaan naa yow ku ne xam ne ni li ki mbuub mooy sa baay dëgg la yow da ngaa doon sabar gi téye ko nii dëgg la tey dama bëgg rek ñu waxtaanee ngéwél père yow par exemple tey jii nii moom nii ku ne asu mii ku ne xam ne ni fecckat la dëgg la moom nii bu duggoon si géew tak sol ay dàll ndaxte ñun à l'époque bu ñu doon tëgg fecckat bu duggee ci géew gi sol dàll dañ koy saaga dëgg la dañ koy saaga ay saaga yu métti waaye saaga bi duñ ko wax dañ koy tëgg dëgg la
yow par exemple moom mii asuñaan mii bu duggoon ci géew ak i dàllam nan nga koy saaga. waaw non dinañ ko saaga mais nag dañ koy dawal yërmande. waaw ndax lépp loo gis su ne. waaw sutura da cee baax. dëgg la xam na ni mu demee. mais nag ñun suñu papa dañu fay bàyyil cosaan joo xamante ni nii. mooy ñun ñi nga gis ñii ñëpp. dëgg la ku ci tëgg sabar nga xam ni kii père Liki mooy baayam. cum dëggam de. tëggal na ku ne tëggal na rab yi tëggal na jinne yi tëggal na ku ne. ñun bu ñu tëggul dañuy tooñ. ah du jóge ci tàgg ca ami laaf nag bu naawul jaaxali mbokk cum muy dëgg engagé ah muy sama ndey nga ni yow da ngaa juddee déggoo yaroo gëstu màggee cosaan yow nee naa la mu jiw bu sa bi rek mu réer déedéet pour la ndax nag réccu naa la ma lee doon juree waaye réccu ma la ngay doonee rakkam ndax nag guy gu dar gaa ngi nii de ak yunti man yee ko jàngal waaye moo jàngal ma jàngal ko te gone ci yow la ñuy roor te li ci xamul nag démb daa am solo waaw man gune laa man asuñoon waaye daraay tay safuma waxoo ko man ëmb rek laa bëgg bi nga nee der ma xam ne yow fecc démb ngay fecc ndax gisoo sama comportement Asuñaan. sama yooyu yëpp garaam bu laa koy jox ak yunti ndax démb wóor démb woo ay bu ma mënoon a delloo si demoon ndey xadi ñaŋ ak yunti bi def juróom-ñaari sër pellal ah waaye léegi xale yi dafa tut ko déedéet bu nit fecc du wogu billaahi defi yëf seen dis di feeñ seeni cër di feeñ c'est pas fecc normal du sexy déedéet déedéet ak loo mën a sol da ngay sol lu jot cosaan la ndax xam nga lu tax fa tubaarikaala danoo bàkk lékku jara bàkk waaw muy sëñ sëñ kay ma ko suusal cum fa tubaarikaala waa kër Père Liki toog nii et lu dul démb lu ne ay nax la ah dëgg la démb yi dëgg sa ngewel man si démb lay dox man la xamul tax kuy jooy man ta nax kuy jooy déedéet c'est faux Liki mu mag bàkk yu nit bi Asuñaan waaw waaw dooguma la sax waaye dama ne ma nga bàyyi jara bàyyi ci réew dëgg la parce que sunu papa ji waaw ku ko xam ne dafa dund aar pire te boo jëloon aar bi ñàkk ko fayda doo ñu am de dëgg la du ñu ñëw du aali fintu du manka non du baal la puy de ci réew mii nga dëkk nga billaahi fi benn nga ni ko fukk ba wër na ko nomba taxaw di ko xaar billaahi ñu noon doxal moo tax ma ne ay déewel lanu ay déewel lanu